وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة. di nuyu yéen mbokk yi seetaan Salam TV et ñu doxantoon rek ñëw fii ci kër Mbaye Fall seet si rek suñu mbokk oustaz ci daaram bi fas yéene rek waxtaan ak moom xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo présenté wu wax ñu dëgg-dëgg fii muy fan oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax. aleykum salaam wa rahmatullah. salaam mi ngi lay fay bu baax di la ziar waaw di la wax ne rek yegg si ngeen ci daara Alpha Omar Dieng bu kër Mbaye Fall mooy daara tahfizul Quran wa tarbiyatul atfal di fi jàngale xale yi pour ñu mokkal al Quran waaye itam di leen yarul l'islam loolu daal mooy daara ji commencé nañ ko ci atum 2021 ci janvier 2021 am na at léegi ci ren wala ci weer yi ñu passé depuis boobu ba léegi nag ñu ngi ciy nabi alhamdulilah xale yi commencé nañ sori bu baax a baax loolu itam ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax di wax na rek lii mooy li am solo mooy jël xale yi nampatal leen alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digale yàlla itam loolu la digale kon yàlla lim digale yonent bi digale ko ñun ñëpp loolu lañ war a jëfee mooy xale yi laata ñuy def lenn buñ juddoo moo ñu nampatal leen ci alquran ñu jàngal leen alquran moo xam ñu mokkal wala ñu ñàkk mokkal waaye nañ njëkk a jàng alquran loolu dina leen yombal bépp xam-xam buñ bëgg a jàng ci ginnaaw bi mu yomb leen dinañ ko gaaw a mokkal te dina leen may ouverture itam ñu am ko ci wàllu xel dina leen may itam ñu am yeewu waaye itam dina leen may itam ñu am luñ sàmmaale seen diine kon ndax mën nañ xam daara ji kan moo ko yor kan moo fiy jàngale. waa daara ji man maa ko yor man maa ko commencé si ndimbalu yàlla waaye itam man sama bopp man maay jàngaleel sama bopp ndax itam alalu golo sa la Cheikh Abdoulaye Dieng laa tudd man maa ko tàmbale waaye itam man maa ci nekk di nabi ndax olof yi dañuy wax ne alalu golo si lex ba nit itam bu la wóoloo ba jël lu toll ni doomam jox la yow yaa war a sàmm doom jooju ci nu muy dundee waaye itam ca la muy jàng lépp yow la war responsabilité boobu kon ñun responsabilité yim jëloon ci ngàlloo daara ubbi daara responsabilité boobu itam lañ continuer ngir nekk ci njàngale mi buñ xëyee ci la ñuy nekk si la ñuy gontu guddeeg bëccëg si lañ nekk ñu ne xale yi ñooy nekk guddeeg bëccëg ñoo leen di jàngal di leen yar loolu daal mooy li fi nekk ñu ngi fekk suñu soxna ak suñuy rakk di ñu jàppale itam ci liggéey bi ak ci njàngale mi incha allah. xalaat bi ubbi daara jamono bi nga xamante ne gis nañ ne amoon nañ yeneen possibilité nga def ko lu gën a yomb nga ubbi daara lan mooy sa impression lan moo la dugal ci xalaat boobu. waaw dama jàpp ne responsabilité la d'abord bu la yàlla defee nga mokkal alquran lii saxal sa mokkal googu mooy li koy taaral saxal ko may ko sens mooy nga jël ko def ko ci doomu aadama yi loolu bokk na ci première motivation bi deuxième motivation bi mooy dañoo gis ne yeneen mbir yi wala yeneen école yi gars yi ñu ngi ciy sonn di ko ubbi te alors que loolu li ñuy sàkku si suñu àdduna ak suñu àllaaxira loolu mënuñu koo may kon jàpp nañ ne li ñuy sàkku ci àddina sàkku ko ci àllaaxira daara moom moo ñu ko mën a jox loolu aussi mooy deuxième motivation bi pour ubbi daara ji def ko internat troisième motivation bi mooy tey jamono ji fi mu toll mayatul xale muy nekk ci mbedd mi di yalwaan pour mën a nekk ci daara ji jamono ji tey moom moo ko mayatul donc aussi loolu moo tax ñu tànn ñu jël voie wu ubbi internat nga xam ne xale yi dañuy toog seen waajur yi di participer chaque mois di indi si la ñuy dund di ci lekk ñu ciy jàppalante ak ñuy jàppaleen si daara ji loolu daay mooy trois motivations yi ñu motiver pour ñu ubbi daara toog si amoon nañ yeneen possibilité defi leneen wante nag ñun suñu passion mooy jàngale alquran moom lañ bëgg te gis nañ ne mën nañ koo amee ci xale yi loolu moo ñu poussé rek pour ñu def ko.
jafe-jafe yi ndax wax daara wax jafe-jafe ndax gis nañ ne rek réew mi fu mu toll ndax di ngeen am faral demee jafe-jafe fii ci daara ji. waaw jafe-jafe yi bëri na jafe-jafe yi bëri na xëy na da ngay nab naben moom rek ndax premier jafe-jafe bi rek mooy ngay ñëw di ubbi daara nekk ci location loolu mooy premier jafe-jafe bi ndax weer ak morom ma dafa jegewoo booy ubbi daara xale yi bëreeguñ doole ji bëreegul pour nga fay location bi te xam nga Dakar location bi ak nu mu seere te pour nga am kër goo xamante ni aussi doo si dëkk ak kenn loolu itam yombut te loolu lañ engagé kër gi ñun kese ñoo ci nekk ñun kese ñoo ko engagé loolu aussi chaque mois da ngay fay loolu mooy premier jafe-jafe bi. deuxième jafe-jafe bi mooy xale yi àq bi ñu war a am ci seen réew dafa mel ni joxuñ leen ko ndax ministère yi nga xamante ni ñoom lañ gàll si seen ndodd wàllu njàng ak njàngale dafa mel ni daf cee am aw xaj ak aw seen. xaj aw seen ak seen boobu nag wari si woon a am ndax xale yi àq bi nga xamante ni moom la xale yi jàng école am xale yi nekk ci daara ji tamit àq bi ni mel lañ am wala bu ko raw donc waroon nañ lépp loo xamante ni pare nañ pour jàppale ko école pour xale yi mën a nekk à l'aise mën a jàng ñu sonn coono gu nu mel wala coono gu raw googu ngir xale yi nekk ci internat bi itam mën a nekk ci internat bi mën a jàng ndax waajur yi ñoom ñoo jur seen doom bu amee waajur bu jur doomam préféré tànn doomam yóbbu ko ci école bi am na beneen waajur bu jur doomam préféré ne doomam ci daara ji la jëm te ñaari xale yooyu ñoo yem même pied d'égalité kon ñi nga xam ne ñoom lañ dénk xale yi itam nañ bàyyi xel ci loolu te bu ñuy joxe àq yi ñu fexe yemale ko ñun loolu ñu ngi ciy woo ñooñu beneen bi mooy ñu ngi woo ñi nga xamante ni itam dañuy def te yàlla tax ñu ñëw jàpp ci daara ji ndax ku si def yàlla nga defal alquran nga defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga defal diine nga defal kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci li ci njëkk mooy ñu am d'abord bërëb bi nga xamante ni ñun ñoo ko moomal suñ bopp loolu dina gën a yombal liggéey bi ci lu baree bari dina gën a yombal liggéey bi ndax liggéey bi li ko gën a jafeel rek mooy ngay ubbi daara nekk ci location loolu moo gën a nekk jafe-jafe bi donc nag ñu ngi woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci loolu daal incha allah. ndax yaa ngi ci def ay jéego que autorité yi mën ci jàpp wala bokk ñi nga xamante ne ñooy dimbalaat ko ñi mën a fexe ba jàppale yaa ngi def ay jéego ay démarches. waaw ñu ngi def ay démarches yombul nag ñu ngi def ay démarches ci bonne volonté yi yenn saa yi ñi lay dig ñëw yenn saa yi ñenn ñi duñ ñëw waaye wala kulli xaal rek ñu ngi def ci bonne volonté yi liñ war a def ñoo ngi leen di won projet bi di leen won programme bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey ci daara ji pour ñu ñëw jàpp ci. beneen bi aussi ñoo ngi def ay association pour mën a contacter état bi pour mën a yegg ci état bi won ko liggéey bi loolu moom xam nga benn nit mënoo jóg rek benn ñebb ci cin mënoo jóg rek jëm ci état pour nga am sa àq moo tax ñoo ngi construire ay association yoo xamante ni ci lañ nar a sukkandiku pour mën a jàkkaarloo ak état bi wax ko suñu ay doléance itam mu mën ñu koo fajal te am nañ yaakaar bu baax a baax projet yi ñu teg ak ni mu rafetee ak ni mu taaroo ak ambition bi ni mu réyee su fekkee ne yeggee nañ ko état dina si def la ko si war incha allah loolu am nañ ci yaakaar ba ñuy gis leneen nag waaye am nañ ci yaakaar. ñu ngi am mbégte kontaante bu baax a baax seen teewaay ci daara ji yéen waa Salam TV di leen ñaanal yal na yàlla gën a yokk doole ji yàlla gën a yokk itam chaîne bi may ko doole ba nga xamante ni fépp fu ñuy dégg seen yu mag yi dinañ ko fa dégg incha allah. Assalamu alaikum.